أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله صلى الله على رسول الله mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon ñu ñëw ci sunu fukkeelu leçon ak juróom ci téere imam al akhdari. tey ñuy tàmbali li ñuy wax nawaqidul wudu comme niñ ko digee woon. ñaari fan yi nag moom enregistré wu moom moo tax, waaye gis nañ ne leçon bi mujj digee woon nañ ci ne ñu waroon ko def barki démb mooy leçon bi ñu indi kon mooy li ñuy wax nawaqidul wudu mooy yàq njàpp yi nga xam ne boo jàppee ba pare bu la dalee sa njàpp moom yàqu na war nga ko jàpp, war nga ko baamuwaat nga defaat ko. kon yooyu tey moom lay ñëw mu tàmbali ci ne nag faslun li ab teqale la. faslun mooy léegi jóge na ci wax jim nekkoon di ko wax, léegi mi ngi dem ci jeneen wax, loolu moom lañuy wax faslun. kon pare nañ ci wax jooju, léegi ci jeneen wax lay dugg. nawaqidul wudu i mu ne way firi njàpp yi mooy yi nga xam ne dafay yàq njàpp, moom lañuy wax firi. ahdaasun ay toj la, wa asbaabun ak sabab. nee na yi nga xam ne moom dafay yàq njàpp dafa séddali ko ci ñaar, dafa am lu ñuy wax ahdaas, am lu ñuy wax asbaab. nee na yi yàq njàpp ahdaas la ak asbaab. ahdaas mooy yi nga xam ne dañuy yàq njàpp mi, dañ koy toj directement. asbaabun mooy yi nga xam ne day sabab yàqu njàpp mi. waaw bu dee yii dañ koy yàq directement, bu dee yii nag moom ñooy sabab yàqu ga. moo tax yii ñu tuddee ko ahdaas ay toj, yii ñu tuddee ko asbaab ay sabab. mu leeral la ñoom ñaar ñëpp nag benn bu ne ci mooy ban yan lañ ca jublu. fal ahdaasu way toj ya mooy ahdaas bi mu loxoon. al bawlu mooy tuur ndox ñu wax saw. wal xaa'itu ak xayta. wal riixu ak ngelawal. wal masyu ak masyu. wal wasyu ak wasyu. bu dee wasyu am na ñu koy wax it wadyu. nee na yi nga xam ne ay ahdaas lañ ñoom juróom lañ. ahdaas mooy yi nga xam ne ñoom dañuy yàq njàpp directement, loolu la ñuy wax al ahdaas. dégg nga kon dalay leeral ahdaas ba pare, bu paree gis nga mën a lawal asbaab yi. waaye balaa ñëw ci asbaab yi faa mu wax la ahdaas. ahdaas yi mooy juróom yi mu lim. ñoom buñ la dalee, bu dee da nga jàpp ba pare kenn ci ñoom dal la, jàpp moomee yàqu na. pour nga defaat ak jaamu yàlla gu ñuy laaj ak njàpp faawu kon danga jàppwaat. waaw yooyu ba ci njëkk mooy al bawlu, ñaareel ba mooy al xaa'itu, ñetteel ba mooy al riixu, ñeenteel ba mooy al masyu, juróomeel ba mooy al wasyu. al bawlu mooy tuur ndox li ñuy wax saw, kooku dafa bokk ci yi yàq njàpp. kon boo jàpp woon ba pare, moo xam julli nga julli woo, moo xam looy def ci njàpp ma def nga ko defoo ko, njàpp ma yàgg nag yàggut, boo tuuree ndox muy albawlu muy saw, njàpp moomee yàqu na. xayta moom it noonu, alxaayitu mooy xayta, moom it noonu day yàq njàpp. war riixu mooy ngelawal, moom it dafay yàq njàpp, bu la dalee jàpp ma nga jàppoon yàqu na. wal masyu ak masyu ak waddiyu moom it dañuy yàq njàpp. waddiyu moom dana la ko indil, wala masyu dana ko indi ci beneen paas bi. masyu am ndox lay doon mu ratax rek te woyof. booy faw ak jigéen wala xalaat jigéen wala yu demee noonu, loolu moo koy génnee. bokkut ak man yu nag. mas yu moomu dafay yàq njàpp.
dana la wax sax yeneen yu ca aju ci gannaaw tuuti insha allah waaye na ci dernier leçon bi. bu ko defee wadd yu moom dañuy wax ne ndox la moo xam ne moom it dafay génn, moom it dafay ratax. li ëpp ci li koy génne nag feebar la moom, waaw wala tàngoor wala sedd nga sedd maanaam wala ci gannaaw aw am saw it lay génn ci li ci ëpp, nga saw ba saw mi jeex mu génn li ci ëpp dégg nga. mais moom daanaka du ñëw ci naturel nii maanaam wér nii rek jékki-jékki nii rek mu daal di génn, loolu bëriwul lu mu koy def. li ci ëpp rek ci gannaaw am saw lay dikk, te li ci ëpp it mën naa am nit ki day amee aw tàngoor wala ñu bett ko xëpp ko ndox mu sedd wala yu demee noonu, bu ko defee mu daal di génn. kon juróom yi bu la ci mën di dal rek jàppal ne sam njàpp yàqu na. boo bëggee defaat ak jaamu yàlla gu am njàpp mënta ñàkk faaw nga jàppawaat. kon mooy tuur ndox ak xayta ak ngelawal ak masyu ak wadd yu nag dafa am ñuy wax wadd yu am ñuy wax was yu comme nii mu ko bindee, ñaar yëpp baax na. waaw yaakaar naa sax am na ñuy wax masi yu même fii waaw. wal asbaabu mu ne sabab ya an nawmu mooy nelaw as saqiilu ya aji diis wal ixma. waaw ne taxaw foofu yi nga xam ne day sabab njàpp mu yàqu bu la dalee day sabab sama njàpp daal di yàqu. ba ci njëkk mooy nelaw yu diis. waaw nelaw moom dafa yàq njàpp. yan nelaw mën ngaa séddale nelaw yi ñeenti xaaj. dafa am nelaw yoo xam ne dafa diis waaye yàggut, nelaw yooyu gàtt na waaye diis na de, day yàq njàpp. nelaw yoo xam ne dafa diis ba pare nag boole ca nag daal di yàgg lool nag, day yàq njàpp. nelaw yoo xam ne diis na wala maanaam yàgg na waaye diisut, yàgg na waaye diisut teewut yaa ngi yëg lépp, bu waa sopp nañ nga jàppuwaat ak donte nañ jàpp ma bëgg nañ nga jàppuwaat daal. waaw ak nelaw yoo xam ne nag moom yàggut diisut, nelaw yooyu moom du yàq njàpp. kon ci ñeenti nelaw yooyu la ci ñeenti xaaj yooyu nga koy xaaj. jàppal na daal benn rek moom mooy li nga xam ne moom bu la dalee jëru ngay jàppuwaat, mooy nelaw yi nga xam ne moom yàggul ba pare diisut. waaw am ay 5 minutes la ay 6 minutes la ba pare teewul moom maa ngi doon yëg lépp. waaw li ma yor sama loxo muy big sax bu waddee dinaa ko yëg, kon loolu diisut, loolu moom du aajowoo jàppuwaat. wala ixmaawu ak xam ba teyit dafa yàq njàpp. waaw xam nga bi nga xamee yow léegi duutoo yëgatoo voilà àndutoog sam xel, lu ne mën na laa dal. mën ngaa saw te doo ko yëg ngeen baal ma. waaw mën ngaa tuur ndox te du maanaa doo ko yëg. voilà mën nga ngelawal te doo ko yëg. waaw parce que xam moom xam la rek, waaw xel ma nekkatu. wa sukru ak mandi même suus nga fay def nga cay wax. ki nga xam dafa mandi moom it du contrôler boppam. waaw xamatut ci moom ci boppam dara moom it. kon ki xam bu ximmali ko njàpp moom mu jàpp woon avant muy xam njàpp ma dana yàqu. kazalika ki mandi woon moom it moo xam lu naan ba mandi nag, moo xam loola lu dagan la moo xam loola lu araam la. waaw bu lee lu dagan par exemple nit ki mën naa jël doom boo xam ne dose bi dafa ëpp rek mu naan ko daal di mandi, wala mu naan lem bu bëri wala soow mu foor rek daal di mandi. waaw tàggali ko akum xelam. waaw bis bu mante ga dañee mu bëgg a julli par exemple dañ naan ko demal nga jàpp jiwaat. waaw bu doon sàngara it noona, bu doon dafa naan sàngara daal di mandi it noona la, teewul moom bu bëggee defaatu jaamu yàlla dañ ne ko demal nga jàpp jiwaat. waaw wuute ga ca am nag mooy bu dee da ngaa mandi ci sàngara moom da ngay am bàkkaar nag. waaw loolu la wuuteeg mandi ci loo xam ne kenn terewu ko. wal junoonu akuk ndof ñu baal ma nag maa xaw a jagari moom moo tax wéeruma lool. wal junoonu akuk dof moom it
xeeti tàggalikoo sago yi la rek boo ko defee xam nga sam xel it nekkatul dimanche gis nga yooyu yëpp ba ci gis nga nelaw mi li tax ñu ne la day sabab njàpp rek mooy boo ko xasee def moom waaw yëgatoo ci sa bopp dara waaw kon gis nga xel moom mooy lépp. wal xublatu ak fóon bu dee dangaa fóon jigéen loolu day sabab njàpp mu yàqu nam njàpp. walamsul marati ak laal jigéen in xasada neem jublu na allazata bànneex ba aw wajadaha wala mu am ko ca. laal jigéen it même chose nga cay wax bu dee dangaa laal jigéen te ba nga koy laal danga caa jublu bànneex wala jubluwoo ko ci sax waaye am nga ko ca ba tey it sam njàpp yàqu na. laal jigéen it danga koo laal jublu ca bànneex am ko ca sam njàpp yàqu na. danga koo laal jublu ca bànneex amoo ko ca sam njàpp yàqu na. danga koo laal jubluwoo ca bànneex waaye yàlla def far nga am ko ca sam njàpp yàqu na. danga koo laal jubluwoo ca bànneex amoo ca bànneex sam njàpp yàquwut moom it ñeent yooyu nga koy kii rek waaw. yaakaar naa du jar répété waat gis nga wamasu dakari ak laal ab sawukaay bi baatinil kaffi ci biir tenq la aw bi baatinil asaabii wala ca biir baaraam ya. bokk na ci li yàq njàpp yow góor nga jàpp ba pare nga laal sab sawukaay sa sàkkara te bi nga koy laal sa biir tenq li nga ko laalee tenq mooy lii ci biir nii wala biir baaraam yi fii kon waxut gannaaw bi mais kanam bi nga ko laale biir ki dégg nga kon bu boobaa njàpp moomee nga jàpp woon daal dinay yàqu waaye faaw day nekk sab sàkkara waaw mooy pour sam njàpp mën a yàqu yow dangaa jàpp ba pare laal sa sàkkarab bopp kon waxuñ sàkkarab kaneen bi nga koy laal it laale woo ko tànk dégg nga laale woo ko ab bant waaye danga ko laale ak sa loxo bi nga koy laale ak sa loxo yi danga ko laale ak tenq li te di nga koy laale ak tenq li danga ko laale ak biir gi waaw mooy lu xonq lii ngay gis ci muy feeñ kon bu boobaa ba tayit njàpp ma nga jàpp woon yàqu na fiq daa xaw a xool tuuti te bëri wuti ayo waman shakka mu ne ku sikki sàkka fii xadasin ci am toj wajaba war na alayhi ci moom al wudu am njàpp illaa an yakuna ndare bu dafa nekk mu waswisan di aji jax-jaxe fala shay'a déet dara alayhi di ko war. koo xam ne dafay sikk sàkk ci am toj kooku nee na war naa dem jàpp jiwaat kon sikk sàkk ci am toj it bokk na ci liy sabab jàpp mu yàqu waaw jàpp mu yàqu nag yàquwut kenn waxul la yàqu na waaye daal war ngaa dem jàpp jiwaat bu dee da nga bëgg a def ak jaamu yàlla. par exemple léegi moom dem na bay bëgg a julli mu ne man de jàppoon naa waaw waaye jàpp ma toj na wala tojut dégg nga jàpp ma toj na wala tojut wala sax muy sikk sàkka yesu ko fi saabiq waaw man de jàppoon na waaw tojle woon naa waaw léegi njàpp ma ak tojle ma ban moo ci jiitooti woon ndax dama tojle woon dem jàpp ji ndax toj ma moo taxoon ma dem jàpp ji wala jàpp woon naa ba pare doog a tojle xamatuma ñu ngi la sëñ bi demal nga jàpp ci kon yooyu bu la ci man di dal noonu la boo doon sikk sàkk ci njàpp it noonu la jàpp naa ak jàppuma demal nga jàpp ci waaw jàpp ma toj na ak tojut jàppal ne toj na demal nga jàpp ci waaw lislaam moom toujours rek li ngay def te maanaam day bëgg nga teg ko ci lu wóor dégg nga kenn daal mooy ki nga xam ne moom doo ne ko demal nga jàpp jiwaat mooy ki nga xam ne am xelam daa baaxul koo xam ne chaque jour loolu dal ko chaque jour bu ñu demee war a julli mu naan jàppoon naag jëppuma ak sama njàpp ma toj naag tojut
waaw chaque jour mu loolu dana ko dal kon kooku lislaam danaan ko yow sam xel moo baaxut léegi yow duutuñ la toppati waaw parce que kooku boo ko bëggee topp ci am xelam da nga ko sonal dégg nga moo tax moom toujours lislaam danaan ko yow li ngay def rek mooy chaque prière chaque julli bala ngaa julli na nga jàpp dégg nga bala ngaa julli na nga jàpp léegi nag boo fa nekkee di sik sàkk jàpp sama jàpp ma toj naag tojut it bu yow bul faale loolu bul ko jàpp jàppal na jàppoon nga te tojut jeex na waaw mooy koo xam ne mu waswis la waaw xel mi baaxut chaque jour mu dal ko waaw bu dee doo kooku nag booy sik sàkk toj naag tojut nag jàppal na toj na demal nga jàpp ci te li ci ëpp ci nit ñi it meluñ nii ay exception la leçon bu ñu waroon a taxaw lool la waaye dama daa taxul ma man ko lool moo tax wa yajibu mu ne dana war alayhi ci mukallaf xaslu zakari raxas ab sawukaayam kullihi léppi sawukaay ba dana war mu raxas ko minal mas yi ci mas yu gis nga loolu laa doon wax ci gannaaw naan la dana ko indiwaat léegi mas yu nee na la woon bokk na ci lii yàq njàpp mas yu moo nekkoon nii bokkoon na ci yàq njàpp léegi mas yu moom bu génnee mas yu dana ko wax sax mooy lan bu génnee ci yow sab sawukaay lépp ngay raxas xam nga léegi bu doon danga tuur ndox bopp sawukaay bi rek ngay raxas fi tuur ndox mi génne ak li ko wër mu taq loolu rek ngay raxas bu dee mas yoo génn ci yow nag sawukaay ba maanaam bant sawukaay bi lépp ngay raxas fam saxe ba ci cat li moom la wax nii moo mun la kullihi lépp sawukaay ba ngay raxas doo raxas bopp ba rek ne fii kese la taq fii kese laay raxas déedéet lépp ngay raxas loolu lu mat a xam la bu dee mas yu la waaw wala yaxsilu mu ne du raxas nag al unsa yay ni ñaari way àndaale ya waaw ñaari ànd ak sawukaay bi te séq ko côté ndeyjoor ak càmmooñ nee na ñoom ñaar du leen raxasaale waaye jëmmi sawukaay bi moom dana ko raxas fam saxe ba fam yam bu dee mas yu moo génn ci moom nga ne ko luy mas yu mu ne la wal mas yu nag moom huwa moom alma u mooy ndox ma alxaariju may ji génn inda shahwati fa bànneex ba as suxra bay aji ndawe bi tafakkurin ci xalaat aw nasarin wala xool aw xayrihi wala lu dul moom mas yu nee na ndox lay doon moo xam ne bànneex a koy génnee bànneex bu ndaw mooy bu dee da ngay xalaat jigéen wala ngay xool jigéen wala ngay foog moom wala yu demee noonu dana tax sab sawukaay am ndox génn ca dégg nga ndox mu ratax te woyof lay doon ndox moomee moom lañu wax mas yu waaw bu génnee ci yow sam njàpp yàqu na day yàq njàpp te léegi bala ngaa jàpp jiit faw danga raxas sawukaay ba lépp fam saxe ba fam yam waaw kon loolu la lay wax ci mas yu mu tënkal la ko benn yoon téere ba ci boo demee ba ca téere yu mag yi loolu nga fay fekk ak doonte ne ñoom danañ la wax ndox moomee nan lay mel waaw waaye at yi moom lii mooy la ca aju mas yu dafay yàq njàpp te bu génnee da ngay raxas sab sawukaay lépp waaw kon foofu lañu taxaw ci yi nga xam ne ñooy yàq njàpp dégg nga incha allah bu dee dar changement wi bi dana ko indiwaat xëy na tënk naa ko waaye changement wi dana ko indiwaat dana la indiwaat yi nga xam ne ñooy yàq njàpp muy yi koy toj ak yi koy sabab foofa it bu ñu fa demee xëy na incha allah mën naa am ñu gën ko yaatal kon lépp lu ci jub ci borom bi la lépp lu ci dëng ki ko doon jéem a leeral la ñu ngi koy jéggalu kon bépp mbokk mu ñuy doog a jot ci jataay yi bu ko defee nga abonné partagé vidéo yi mu gën a yaatu ñu ngi leen dox di daje incha allah ci dars ba ci topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الصلاة والسلام على رسول الله mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kon dikkaat nañu ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy kitaab imaam al Axdari ñu fas yéene jàll sunu buntu wala sunu dars leçon fukkeel ak juróom-benn insha allah. bu ko defee kon képp ku ñuy doog a jot ci jataay bi nga abonné tey partagé njàngale mi muy gën a yaatu. tey nag mu war a jàngale yi nga xam ne boo jàppuwul doo ko man bu subaa day ñëw ci insha allah day ñëw ci wàllu sangu farata gis nga moo nekk na la di ñëw ci mooy nekk suñu leçon 17e voilà kon tey 16e bi daf lay jàngal gannaaw ba jàngal na la jàpp faratay jàpp sunnay jàpp yiy yàq njàpp ngëneeli jàpp yooyu yëpp jàngal na la ko. léegi nag lan la lay jàpp di maanaam ñàkk jàpp lan la lay tee mën a def waaw maanaam boo jàppee lan la lay may nga mën ko def boo jàppuwut lan la lay tere doo ko mën a def loolu boo ko xamee da nga yëg ne kon ndekete jàpp lu am solo la waaw loolu la waxee ne faslun li ab teqale la faslun buñ ko waxee mooy wax pare na ca wax jam doon wax léegi mi ngi jëm ci yeneen wax moo tax mu ne faslun li ab teqale la kon day teqale ñaari wax. moo tax sax gis nga boo demee ci école yi classe yi ñu di ko tudde fasl jamu ba ñuy indi fusul pluriel bi fasl dangay gis ne kii day nekk C1 kii nekk C2 kon maanaam ñaari marxale ñaari étape yu bokkul la kon léegi yuñ teqale dégg nga kii ñu def ko fee kee ñu def ko fee léegi moo tax arab bu ñëwee danaan ko fasl waaw yu séparé la. laa yaxillu mu ne du dagan li xayril mutawaddi ñeel kudul aji jàpp salaatun julli wala tawaafun du ca gën a wër kaaba wala massu nusxatil qur'aani du ca génne laal mbindum alqur'aan al azimi ja aji màgg wala jildiha du ca génne derub mbindum alqur'aan laa bi yadihi déet ci ab loxoom wala bi uudin du ca génne ci ab bant wa naxwihi ak yu nuróo moom. nee na koo xam ne jàpp woo duñ la may nga julli du dagan ci yow da du dagan carrément yow dañ laa julli loo waaye julli gi balaa baax faaw jàpp da koy jiitu kon léegi boo jàpput julli gi daganut parce que boo jullee julli gi du baax waaw moo tax maanaa fuqaha yi dañuy àtt ne képp ku nanguwut a jàpp ça veut dire que la nga bëgg a wax rek mooy nanguwumaa julli dañ laa war a rey waaw ñoo boo ko àtte waaw ndax jàpp maanaa julli mënta baax te jàpp jiituwu ko bu ko defee kon yañ lay njëkk a tere mooy julli bu dee jàpp woo ñu ne la julli moom doo mën a def ak moom dégg nga jàpp mooy permis bi tax nga mën a def ak julli wala tawaaf du cee gën a wër kaaba dañ cay sart yi ñu sart ci julli mooy ak laab dégg nga bu dee ne jàppoo kasaalika duñ la may nga mën a wër kaaba moo xam tawaaful xudóom ngay def nag tawaafu al ifaada ngay def tawaafu al widaa ngay def waaw tawaaf jëmmi wër kaaba rek maanaam dañ caa sart ak làpp dégg nga waaw léegi boo jàppuwul amee woo ak laab kon léegi kenn du la may nga wër kaaba wala massu nusxatil qur'aani du ceegi ne laal mbindum alqur'aan al azimi ji mag kenn du la may it nga laal alqur'aan jëmmi kaamil bi wala foo xam ne dañ fa bind alqur'aan
aw këyit wuñ bind alquran wala alliwoo juñ bind alquran wala ardoise buñ bind alquran wala këyit wuñ bind alquran doonte ne këyitu ciment la ñu buñ ca xasee bind alquran dañ ko jaan nusxa dégg nga copier dégg nga dañ ko caa copier kon bu boobaa jeex na yow mënatoo ko laal bu dee jàppoo wala jildi haaru ceegi ne deram ba bu dee ne alquran dañ ko bind am ci luñ ko def loolee ñu ko def it duñ la may nga laal ko xam nga kaamil bi mën nañ ko bind yenn saa nga gis kaamil boo xam ne dañuy defar benn affaire bu rafet buñ koy par exemple boo jëloon doon téere yi ñuy wàccee kaamil da ngay gis dafa am fu ñu koy dugal mu am jàppukaay foofee ñu koy dugal noonee buñ fa xasee dugal alxuraan ja duñ la may nga laal ko nga ne man kat loolu ma téere bi waaye lii ci biir li ko wër laal déedéet kenn du la may nga laal loolee kon duñ la may nga laal jëmmi alxuraan liñ def jëmmi alxuraan ji duñ la may nga laal ko loolu lu mat di bàyyi xel la kasaalika duñ la may it nga laale ko dara nga ne man kat laaluma ko waaye damay jël big bii ma laale ko ja ñu ne non déedéet mënoo koo laale ak sa loxo wala bi moo den di coogi ne ci ab bant mënoo koo laale ab bant mënoo koo laale dara wa nax wi ak yu nuroog moom dugal na lépp loo mën a jël nga laale ko dégg nga lépp loo mën a jël nga ne waxuñ ma nangam kat bëgg a jëfandikoo nangam joojee day dugg ci wa nax wi kon ci tënk alquran duñ la may nga laal ko moom ci jëmmi boppam duñ la may nga laal fañ ko def duñ la may nga laale ko laneen lu bokk ak sa loxo moom kay jàpp rek yaakaar naa buñ ko mettilee comme nii moom day mel ni kon jàpp mooy gën a nekk lu yomb pour laal ko sinon boo ko laalee da ngay am bakkaar ngay am bakkaar illal juz'a ndare ab xaaj minha ci alquran ci maanaam ci nusxa bi ci copie alquran lil mutaallimi ñeel aji xam lu fii ci moom nee na ki nga xam ne dafay jàng alquran pour mokkal ko nekk ab donga al mutaallim mooy mën na nekk donga maanaam man nga bañ a mën a tuddee sa bopp ab donga waaye teewul yow daal yaa ngi sàkku jàng alquran pour mokkal ko waaw wala pour xam te lu bëree bëri kon mutaallim nga kon da ngay jàng bu dee fii nag moom ñun ñu tudde la donga léegi kooku mën naa laal alquran ju matut alquran ji bu dee dafa manqué loola may nañ ko mu laal ko sans mu jàpp ndax loolu day nekk ak woyofal ndax kooku dafay dëkk ak alquran daanaka saa yu xëyee dana ko laal bëccëg dana ko laal ngoon dana ko laal guddi dana ko laal fajar dana ko laal kooku boo ko bëggee ne saa yooyu laal alquran ji da nga jàpp kon bu boobaa mën naa dem ba metti ci moom moo tax dañ naan ko yow kaamil daal moom mayuñ la nga laal ko moom te jàppoo loo dëkk ak moom it nag moom kaamil bu mat moom laa yamassuhu illa al mutahharun voilà bu ko defee nag bu dee alquran joo xam ne moom matut kaamil ay jusu la ay jukki la demee noonu boo demee ci daara ci xam nañ jukki waaw léegi lu yooyu moom man nañ ne may nañ la nga laal ko yow miy jàng saa nga jàpp nag ndax ak woyofal lay daal di doon ci yow wala massu lawhil qur'ani du caagi ne laal halli wooye al qur'an al azimi ja aji màgg ala xayril wudu ci lu dul jàpp alliwoo ji nga xam ne dañ ciy bind alquran boo demee ci daara yi ñi nga xam ne dañuy beqi wala sax ci daara cosaan yi da ngay gis même boo daan jàng bind ba pare rek boo taree bind nga tari nafar wala yu demee noonu wala nga tari say wet dañ naan la demal nga bind yi dégg nga xam ne léegi leçon bi nga jëloon tey moom ngay jël nga bind ko ci alliwoo ji wala nga dem bay beqi di bind ci alliwoo
loolu mooy lawxatul quraan mooy alliwooy alquran alliwoo joo xam ne alquran lañ cey bind buñ ko raxasee bindaat bu ñu raxasee bindaat alquran rek lañ cey bind kooku it duñ may kenn nga jóge fële bëgg a xool mbind mi rafet naag rafetut wala nga bëgg koo jàng nga ne da ngay laal allo ji déedéet boo ko laalee dañuy jàpp ne alquran nga laal te jàppoo dañ naan la demal nga jàpp ji ba pare boo jàppoo ba pare booy laal alliwoo ji nga doog koo mën a laal waaw kon kenn du ko nangu moo kaamil bee tege fële nga bëgg ko laal te jàppoo kese lañ yamala waaw ndax alquran la fu mu mën di nekk it alquran la kon duñ la may nga laal ko moom alliwoo joojee te jàppiwu waaw ñëw rek ñu ne la sa doom ci kat daa mën a bind de waaw moo bind la ci alliwoo ji nga bëgg a waaxu daat koy laal te jàppuwoon ñu ne déedéet waaw na nga jàpp ba pare illaa li mutaallimin dara ñeel aji xamlu fii ci moom aw muallimin wala aji xamle yu saxihuhu kook dana ko wéral nee na nag alliwoo jooji yi may nañ ñaar ñu laal ko ñaar ña kan ak kan la al mutaallimu fiihi ki nga xam ne dafay jànge alliwoo ji moom lay jànge boo demee ci daara cosaan ba tey am na ci da ngay ñëw ñu di la bindal ci alliwoo ngay jànge ci alliwoo ji yow moom yi di jànge ci alliwoo ji may nañ la nga laal alliwoo ji dégg nga te jàppoo kazalika muallim bi nga xam ne mooy bind ci alliwoo ji wala moo koy corriger moo koy wéral yu saxiixoo mooy boo bindee ba pare da ngay ñëw jox ko mu xool yàq yi génnee ko ne la lii yàq la lii yàq la lii yàq la ba mu yegg muallim boobu it may nañ ko mu laal alliwoo ji te jàppul waaw ndax ñoom dañoo dëkk ak moom chaque jour mën nañ la jox par exemple lu ëpp 20 alliwoo nga war ko bind wala 20 alliwoo yoo xam ne yow yaa ko war a topp nga xool ko te nga loolu buñ la ca bëggee forcer am njàpp ba tey moom it mën naa metti kon ñaar ñooñu may nañ leen ñu laal maanaam fuñ bind alquran lu mel ni alliwoo ngir woyofalal leen ko sans ñu jàpp wa sabiyu mu ne xale ba fii massil qur'aani ci laal alquran kal kabir mi ngi mel ni ki mag ma nee na nag alquran ni ñu teree mag mu laal ko noonu la ñuy teree xale mu laal ko képp ku ko laal it da ngay am bàkkaar nag moom dañuy tere xale mu laal alquran dañuy tere mag mu laal alquran moo tax mu ne wa sabiyu xale fii massil qur'an ci laal alquran kal kabir mi ngi mel ni ki mag waaw xam nga li ñuy wax lépp yow mag moom dugg na te ci sam xel it maga nga ca nga jàpp ne léegi kon xale duggut ca mu ne la kay ñoo ca yam de waaye nag wal ismu bàkkaar ba ala munaawilihi ñeel na aji jottaliwam loxo ñeel ko waaye xale moom du am bàkkaar kon léegi bu amee boo ko nee jox mag alxuraan jee te jàppul yow mag ko jottalikoo nag te nekk a mag yow yaay am bàkkaar ba waaw bàkkaaru laal googee mu ko laal te amul jàpp yow yaa koy yanu nag wala nga gis mu di ko laal wala yaa ko teg fu mu ko mën a laale wala yaa sabab daal laal gam ko laal yow la neex dégg nga yooyu yëpp bu ca bàkkaar day am yow mag ma yow yaa koy gàddu waman salla mu ne ko julli bi xayri wudu in ci lu jàpp amirante aji tay ko fa huwa moom kaafirun yéefar la nee na koo xam ne dangaa julli salla gis nga julli na ba pare jàpp nga mu ne jàppuma loo tee jàpp maa tey nee na yéefar nga waaw dégg nga nee na yow kaafir nga yéefar nga wala yaasu billah yal nañ ci yàlla musal waaw parce que loola moom deltu gannaaw bañ na la yéefar nga loolu amul laneen lu maanaam loo ca gën a lu ca mën a topp mooy li yées li nga xam ne amul laneen lu mën a nekk ca gannaaw moom moo tax gis nga saa yu ñu ko waxee rek wala yaasu billah yal nañ ci yàlla musal lañ cay nekk waaw julli mënta baax te jàppoo yow nga ne du ma jàpp moo tax sax boo demee ci Sëñ Tuubaa ca tësawuti si xaar danaan la kooku dañ ko war a rey waaw ki bañ a jàpp nga xam ne dafa lànk ne man du ma jàpp
nee na kooku fi mu doon nii dañ ko war a tuub la bu tuubee nangoo jàpp baax na bu tuubut fi mu doon nii dañ ko war a rey waaw loolu la wax ci même ki bañ a julli waaw kon nee na képp koo xam ne tay nga ko mu leer na la yow war nga jàpp nga lànk jàpp woo te yaa ko tay nga dem julli ci nee na loolu yow ab yéefar waliyaasu billaah yal na ci Yàlla musal kon yii mooy yi nga xam ne képp ku jàppwul duñ la may nga def ko muy laal alquran wër kaaba dégg nga julleeg yu demee noonu kon lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi ko koy sante lépp lu ci dëng ci ki ko doon jéem a leeral la ñu ngi koy jéggalu kon sunu leçon 17e muy fukk ak juróom-ñaar danañ ca jàngale wàllu sangu farata ak ya nga xam ne ñoo koy sabab lan mooy tax ñu ne la léegi yow kat jàpp duutu la doy waaye da ngay def nga sangu ji farata loola lan la incha allah dana ci ñëw ca leçon bale di ñëw kon ñuy ñaan képp kuy ñuy doo ko jot ci jataay yi mu abonné tey partagé wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kon ñu ñëwaat ak yéen ci sunu bindu fukkeel ak juróom-ñaar ci téere bii di téere imaam al Axdari bu ko defee kon niñ ko waxee woon démb rek tey day ñëw ci wàllu li ñuy wax xuslu janaaba yi nga xam ne moom moo koy waral muy sangu farata yan ñooy yi nga xam ne ñooy tax ñu ne nit ki danga sangu farata kon incha allah tey sunu leçon 17e fasl boobu la ciy jàngale defee kon képp kuy doog a yegsi ci jataay bi mu abonné tey aimé tey partagé mais faslun li ab taqale la yajibu dana war al xuslu sangu farata min salaasati ashyaa ci ñetti yëf mooy ci ñetti mbir yajibu dana war al xuslu sangu min salaasati ashyaa ci ñetti yëf ñetti mbir boo ci wax baax na nee na sangu farata ci ñetti mbir yi lay ware ñetti mbir yi muy waaj a wax bu la ca gaar rek sangu farata day daal di war kon ñoom ñett rek ñoo koy waral am na yeneen sax nag yu koy waral waaye lii mooy ñett yi moom mooy li ëpp ci yi koy waral mooy yi nga xam ne moom daanaka dafay répété wu xëy na lu bëree bëri am na yeneen nag yu tax ñu war a sangu farata waaye yooyu moom yuy gaar la rek aljanaabati mooy janaba wal xaydi ak reegal muy dañoo xam mbërëg wan nifaasi ak wasin ñett yi nga xam ne ñooy waral ñu ne la yow kat da ngay sangu ji farata li la dal jàpp kese du ci doy ba ci njëkk mooy al janabatu ñoo wax janaba moom dana la ko leeral léegi bu dee da nga amee janaba faaw da nga war a kon sangu farata léegi nag lan mooy janaba dana ko indi bu dee deret règle la ñoo wax alxaydo moom it bu jeexee dana waral sangu farata bu ñetteel ba mooy li ñuy wax dereti wasin muy accouchement deret jooja it bu jeexee maanaa dana waral nga sangu farata kon am doom dana waral sangu farata deret règle dana waral sangu farata janaba dana waral sangu farata kon bu dee règle moom xam nañ ko bu dee wasin it xam nañ ko ñaar yooyu bu ci jeex rek da nga war a sangu ji farata léegi lan mooy janaba mu ne fal janabatu janaba nag xismaani ñaari xaaj la ahaduhuma kenn ca ñoom ñaar xurujul maniyu mooy génnuk maniyu bi lazzatin ci bànneex mu'tadatin bu di buñ baaxoo fii nawmin ci ay nelaw aw yaqazatin wala ak yewu bi jimaacin ci ak booloo aw xayrihi wala lu dul moom
nee na janaba dañ koo séddale ci ñaari xaaj waaw dañ koo séddale ci ñaari xeet ñaari façon bu njëkk bi mooy xurujul maniyu génnuk maniyu bi lazzatin te amee ci bànneex mu'tadatin bu di buñ baaxoo loolu mooy xaaj bu njëkk bi mooy bu dee ne maniyu dafa génn ci yow te la bànneex ba ko baaxoo génnee moo ko génnee waaw maniyu génn na te bànneex ba ko baaxoo génnee moo ko génnee kon bu boobaa sangu farata daal danay war ndax lan danga amee janaba kon buñ nee janaba bokk na ci génnuk maniyu buñ nee bànneex ba ko baaxoo génnee ko mooy tax sangu farata war la lañ cay sóoraale kon di ko ca daw mooy ki nga xam ne maniyum dafa génn waaye nag bànneex génnewu ko benn dafa feebar wala mu tiit mu génn wala yu demee noonu bu waa kon duñ ne ko da ngay sangu ji farata ndax lan la ko baaxoo génnewu ko dégg nga wala bànneexoo ko génne waaye nekkul bànneex ba ko baaxoo génne waaw ba teyit bu boobaa duñ ne la da ngay sangu ji farata kon man yu mu génn pour mu waral sangu farata faaw kon bànneex ba ko baaxoo génne daf ko génne moo xam nag ba muy génn fii naw min ci ay nelaw la aw yaqasatin wala ak yeewu la man yu bi bu dee bànneex bi ko baaxoo génne moo ko génne rek bu boobaa sangu farata war na ca moo xam booba da ngay nelaw moo xam booba da ngay yeewu waaw parce que mën ngay nelaw gént mu génn du tee sangu farata war la ja doone dama doon nelaw rek noonu moo nga yeewu ñooyam ko yeewu woon it kazalika la ñuy xool rek mooy ndax bànneex ba ko baaxoo génne moo ko génne wii ou non buñ ne wii rek waa janaba la sangu farata dajee daal di war bi jimaaxin ci ak booloo aw xayrihi wala lu dul moom moo xam maanaa la ko génnee ak booloo la wala lu dul moom la waaw nga jaxasoo ak jigéen wala ci laneen du ko mën di génnee dégg nga bu boobaa bànneex ba ko baaxoo génne daal toujours rek moom dañ di cay xool bu dee moo ko génne rek bu waa sangu farata daal cay war léegi nag duñ xool ci ban situation la la fekk da nga doon nelaw da nga yeewu da nga doon jaxasoo yooyu yëpp bu waa kenn dutu ko xool ci naka la génne daal moom day mel ne loola du tax mu itteel kon loolu mooy xaajub janaba bu njëkk bi wa saani bu ñaareel ba maxiibul xasafati mooy fàdduk bopp sakara mooy bopp sawukaay fil farji ci am pay fil farji ci am pay kon wasaani bu ñaareel ba maxiibul xasafati mooy fàdduk bopp sakara fil farji ci am pay fil farji ci am pay kon ñaareelu xaaj bi ci janaba mooy bu dee sa bopp sawukaay dafa dugg ci sawukaayu kaneen wala laneen dégg nga bu boobaa it sangu farata daal lay war duñ seet ndaxam man yu génn na ca wala génnwut dégg nga loolu boobaa kenn dutu ko xool maanaam man yu génn loolu moo nekkoon xaaj bu njëkk ba day waral sangu farata ñaareel ba mooy lii mu wax ni sa bopp sawukaay dugg na ci beneen sawukaay moo xam nit la moo xam lu dul nit la comme bàyyi ma bu boobaa yow ma ko def sangu farata daal dina lay war ndax lan danga amee janaba loolu mat a bàyyi xel la kon ñetti xaaj yooyu ñoo ca nekk janaba ak reegal ak wasin janaba xaaj na ko ci ñaari xaaj yëpp wax na la ko ñaari xaaj yëpp bu la ca mën di dal bu waa sangu farata daal dina lay war mu ne waman raa ku gis fii manaamihi ci ay nelawam ka annahu mu mel ni ki moom yu jaamihu dafay jaxasoo ak jigéen walam yaxruj te génnut minhu ci moom maniyu
fala shay'a di dara alayhi di ko war nee na ki nga xam ne dafay nelaw mu gént ne moom dafay booloo mu gént ne dafay jaxasoo mi ngi koy gént ci biir maanaam nelaw yi te gisul ne it ba mu yeewoo gis na ne dara génnut ci moom du man ni dara kon bu waa dara waru ko voilà moo ko géntu rek ñooyam dara waru ko kon gént ga lay tax sangu farata war ca mooy dafa am lu ca juddoo dafa am lu génne ca dafa am lu génne ca maanaam nelaw yooyee maanaam gént googee man yu da caa génn bu ko defee ñu ne la demal nga sangu ci farata waaye boo géntoon mboolem li nga nelaw yépp nga gént ne yaa ngi booloo te dara génnut ca gént googee ak nelaw yooyee bu waaye maanaam dara du ca war mu ne waman wajjada ku fekk fii saw bi ci ab yéreem maniyan maniyu yaa bisan muy aji wow laa yadri du xam matee asaabahu kañ la ko jot irtasala na sangu wa aada te mu baamu maa la nga xam ne salla julli woon na ko min aaxiri nawmatin ci mujjug ay nelaw naamaha yooyu nelaw na fii ci moom nee na koo xam ne danga fekk ci sa yére man yi moo xam ne dafa wow waaw lii daal man yi la mu wow te it laa yadri du xam mata asaabahu kañ la ko jot maanaam xamul man yu mi kañ la taq ci ay yéreem waaw gis na ko ci daal mi ngi nii wow ci kañ la ko kañ la ci nekk xawma ko kon boo dañ naan la demal nga sangu ci te boo sangoo ba pare wa aadana baamu maa la nga xam ne salla julli woon na ko min aaxiri nawmatin ci mujj ay nelaw naamaha yooyu nelaw na fii ci moom ñu ne la yan nelaw nga mujj nelaw ban heure nga mujj nelaw nga ne nelaw sàngam heure sàngam ñu ne la diggante booba ba nii loo fi julli woon baamuwaat ko ndax mën naa am ba ngay nelaw yooyee ca nga géntoon dara génn sangu farata daal la cay war kon la commencé ca nelaw yooyee ba bi ngay gis man yu mi nii la ca maanaam la nga fa julli woon bu dee julli nga fa danga ko baamu gannaaw boo sangoo farata ba pare par exemple tey ñi ngi ci 18 heures ñi ngi ci 18 heures ma gis ci sama yére man yu moo xam dafa wow xaw ma kañ la ci nekk ñu ne ma kañ nga mujj nelaw ma ne 15 heures 16 heures daa mujj nelaw ñu ne ma demal sangu ji ma sangu ji ba pare ñu ne ma tàkkusaan bi nga julli woon après danga koy baamu ndax mën naa am nelaw ya nga nelawoon ca 15 heures diggante 15 heures ak 16 heures ci la man yu mii génne kon mën naa am booba la génnoon te yëgoo ko léegi boo sangoo farata tàkkusaan ji nga fi jota julli danga koy baamu bu dee dañ ne la kañ nga gëj a nelaw nga ne ca fajar ñuy la kon day suba ga nga julli woon danga ko baamu tisbaar ji danga ko baamu takkusaan ji danga ko baamu ndax mën naa am nelaw ya nga nelawoon ca guddi ca la loola dale woon kon loolu yi lu ma di bàyyi xel la kon foofu la yam ci buntu bi nga xam ne mooy wàllu janaba bu ñëwaatee nag ci suñ 18e leçon yi ndax duñ boole ñaari faslu moom incha allah ci volume yi rek lañ koy boolee buñ firee ba mu yàgg ñu boole ko dee def ko benn volume bu ko defee faslu bee di ñëw dana la jàngal kon maanaa farata yi sangu farata waaw sangu farata yan ñoo cay farata dégg nga yan ñoo cay sunna yan ñoo cay ngëneel yooyu yëpp dana la ko wax bu ko defee kon ñu fàttaliwaat ne janaba ñetti mbir rekk moo koy waral li tax ñu ne la sangu farata war na la danga ko war a def waajibun alayk mooy nga amee janaba wala sa deret régal daal di jeex wala sa dereti wasin daal di jeex lan mooy janaba mooy nga mën yu génn ci yow te bànneex ba ko baaxoo génnee daat koy génnee man yu génn ci yow te bànneex ba ko baaxoo génnee moo ko génnee dégg nga bu doon bànneex ba ko baaxee génnewu ko moom sangu farata du ca war loolu leeraloon nañ ko
ñaareelu xaaju janaba mooy nga jël sa bopp sàkkara nga dugal ko ci sawukaayu laneen wala kaneen sa bopp sàkkara waxuma la sàkkara bi yëpp de waaye bopp bi kese boo xasee dugg ci sawukaayu par exemple jigéen yow moom dugg yow ma ko dugal moom ci sawukaayu jigéen yow war ngaa dem sangu ci farata même bu dara génnul loolu lu mat a xam la kon yooyu ñooy waral nga sangu farata mu ne waat nag gént jàpp ne yaa ngi jaxasoog jigéen te dara génnul ci yow doola du waral nag nga war sangu farata balaa war a mën a waral sangu farata faaw dara génn ci yow waaw kon yooyu yu mat a bàyyi xel la kon incha allah ñu ngi leen di jox dig daje incha allah ci leçon bi topp lépp lu jub ci borom ne ñu ngi koy sant lépp lu ci dëng ko doon jéem a leer la ñu koy jéggalu képp ku ñuy doog a jot ci jataay yi bu ko defee mu abonné te aimé te partagé kan yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaara di leen baal xaq te di leen baal di ñaan sunu borom subhanahu wa taala boo ñu baal te nangul ñu ñëwaat ak yéen ci sunu jataayu fukkeel ak juróom-ñett muy 18e partie ci téere bi nga xam ne mooy kitaabul imaam Axdari ñu fas yéene leeral tey faraidul xusli muy faratay sangu farata jëmmi sangu farata ay farataam ak ay sunnaam ak ay ngëneelam ak lenn ci atte nga xam ne mën naa gaar ca ka koy def incha allah tey moom lañu fas yéene jàngalante kon képp ku ñuy doog a jot ci jataay bi rek niñ ko baaxoo waxee mu abonné balaa dara bu ko defee it ñuy aimé vidéo yi te di ko partagé njàngale mi gën a yaatu mu ne faslun li ab teqale la niñ ko baaxoo waxee teqale mooy kon pare na ca wax dam doon wax dem di jëm ci jeneen wax kon ñaari wax yi danañ am ak wuute mu ne faslun li ab teqale la faraidul xusli faratay sangu farata an niyatu mooy yéene inda shuruu'i fa tàmbali ga wal fawru ak gaaw wa dal ko ak ragg wala moomu ak matale farata yaa ngoog farata yaa ngoog mat na nee na sangu farata moom ay farataam mën nga koo tënk ci ñeenti farata rek yéene ak gaaw ak ragg ga ak matale yaram wax yéene farata la ci gépp jaamu yàlla gooy def muy julli muy jàpp muy koor muy aj makka yooyu yëpp da ngay gis ñu indi ca yéene ne farata la yéene nag inda suruhi ci booy tàmbali bu dee sangu farata moom booy tàmbali jëmmi sangu ma ca ngay wax bismillah daa di fas yéene yëkkati tooñ ma nekk fa yow wala fas yéene sangu farata danga ko mën a yéenee kon loolu mooy farata bu njëkk bi nga xam ne moom mënta ñàkk ñaareel bi mooy gaaw alfawru moom it yàgg nañ koo leeral ci ne dañ koy firee gaaw waaye jubluwuñ ci gaaw gi nga xam muy faraxee njàpp mi wala sangu farata mi mu daal di gaaw daal di yegg déedéet bi nga commencé ne bismillah ba njàpp ba sangu mi jeex bul ko dagg benn yoon na lépp toftaloo ba sangu mi jeex waaye tey boo sangoo ba ca digg ba nga dagg ko daa di ñëw ba def laneen ñëw bëgg a yeggale dañ naan alfawru amu fa waaw même boo ko gaawalee it teewul maanaa gaaw googu kon taxul ñuy wax kon gaaw gi tax ñuy wax boo demee ca téere yu mag yi dañ koy tuddee almuwaalaat méngale mooy ranger ko toftale ko fa mu tàmbalee ba fi mu yem toftale lépp mu daal di jeex wenn yoon waaye bul ko dagg benn yoon kon toftale googi muy muwaalaat boobu wala gaaw googu waaye nga xam ne nga xam maanaam gaaw nee na loolu it farata la waddal ko ak ragg mooy bomb fépp fu ndox mi dem na nga fexe ba sa loxo dem fa nga bomb ko ba mu set waaye tey boo doon sangu farata di sotti ndox mi kese te bombuwoo maanaa sangu farata moomee du mat du baax parce que day manqué ab farata kon da ngay sotti ndox di bomb di sotti di bomb di sotti di bomb ba mu yegg kon bomb googee mooy ragg googee moom la wolof naan ragg
maanaa farata la. ñeenteel bi mooy nga matale mboolem yaram wi maanaam la commencé ca sa kawaru bopp ba ca kaw ba ci suufu tànk yi bul bàyyi fenn benn ruq ci sa yaram. boo ko bàyyee benn cër benn lumxa ab diggante lum gàtt-gàtt boo ko bàyyee sangu farata moomee day daal di manqué. kon matale mboolem yaram wa day daal di nekk moom it farata. kon ñeenti farata yooyu moom la sangu farata am. yéene toftalee sangu ma ba mu yegg bañ ko dagg. bomb ga wala ragg ga boo ca wax baax na. matale mboolem yaram bi kaw ba suuf bul bàyyi fenn ruq-ruqaat yëpp. kon loolu mooy faratay sangu farata buñ la ko laajee. mu ñëw nag kon ci wa sunanuhu ay sunnaam moom sangu farata. xaslul yadayni mooy raxas ñaari loxo ilal kuayni ba ca ñaari tikki jare ya kal wudu imil min ni ki jàpp. ay sunnaam nee na maanaam mën nga ko tënk ci ñeent. am na téer yu koy lim muy ñeent moom yàgg naa ñeent la ko lim. ba ca njëkk mooy xaslul yadayni raxas ñaari loxo ilal kuayni ba ca tikki jare ya kal wudu min ni ki jàpp. sunna yi sangu farata ba ca jiitu mooy nga raxas sa ñaari loxo comme booy jàpp di doog a tàmbali rek ni ngay raxasee sa ñaari loxo ba ca tikku jare yi mooy fi ngay takk montre. noonu nga koy defee ci jàpp kasaalika nee na sangu farata noonee nga ko cay defee te it sunna la nam nekkee sunna ci jàpp noonu la nekkee sunna ci sangu farata. kon sangu farata dafay am jàpp dégg nga. wal madmadatu ak gallax ndiku moom it farata moom it sunna la. mooy dugal ndox ci sa gimiñ yëngal ko yàbbi ko moom it sunna la ci sangu farata. wal istinsaaxu ak saraxndiku wal istinsaaru ak fiiru. saraxndiku mooy jël ndox mi dugal ci sa bakkan. fiiru mooy génnee ko ci sa bakkan. kon dugal ndox ci sa bakkan ak génnee ko ñaar yépp sunna la. boo dugaloon ndox ci sa bakkan jàllale ko kon defoo fiiru bàyyi nga ab sunna. kon danga koy dugal ci sa bakkan waaye wëlbatiku it génneewaat ko. dugal ga sunna la génnee ga sunna la. wa xaslu shimaaxil uzunayni ak masa ak raxas bën-bënu nopp. waxiya moom nag asuqbatu mooy bën-bën ba ad daaxilatu ba aji dugg fi si ca bopp ba. nee na kasaalika sunna la nga masaa sa bën-bënu nopp nga jël say baaraam dugal ci sa bën-bënu nopp masaa. simaaxul uzunayni nag nee na mooy bën-bën bi nga xam ne moo dugg ci biir bopp bi. xam nga bu ñu nee nopp dafa séddlikoo ci ñaar. dafa am lu ñuy wax safxatul uzuni mooy li nga xam ne moo yëkkatiku nii nga mën ko làmb daan ne sa nopp bu rëy bi wala sa nopp bu tuuti bi. loolu mooy ndabal nopp bi bokkut ak nag bën bi ci jëmmi boppam kon day ñaar. na bën boobu nga raxas ko moom sunna la. wa amma safxatul usini daal ndabal nopp ya nag moom ndabal nopp ya fa yajibu dana war xaslu zahiriha raxas zahiram wa batiniha ak biiram. bu dee ndabal nopp bi nag comme li ñu waxoon léegi mooy li nga xam ne ci la nga mën a téye daal ne nit ki sa nopp bi dafa rëy wala dafa tuuti. loolu yi nee na dangaa war a raxas biir ga raxas bitti ga. xaslu zahiri mooy raxas bitti gi li nga xam ne boo xoolee moom ngay jàkkaarlool boo nit ki bu la wone am noppam la ngay jàkkaarlool loola mooy zahiram. la ca gannaaw nag féeteeg bopp ba waaw moom mooy baatin bi. kon ndabal nopp boobu dangaa war a raxas lépp biir gi ak bitti gi waaw bu boobaa moom raxas ga day nekk lu war voilà du nekkati sunna rek wala luñ soppu. kon yooyu mooy sunanul xusli sunnay sangu farata. ba ca njëkk mooy raxas say loxo ba ca tikk jare ya. ñaareel ba mooy gallaxndiku. ñetteel ba mooy saraxndiku. ñeenteel ba mooy fiiru.
juróomeel ba mooy massa sa bën bëni nopp wala raxas sa bën bëni nopp kon wa fadailuhu ay ngëneelam kon pare na ci farata ya pare na ci sunna ma nga ñëw ci ngëneel ya comme niñ ko waxee woon ci jàpp rek mooy li nga xam ne def gi day tax la ngay def gën a mat ak donte ne boo ko deful mën na bañ a yàq la ngay def waaye nag def ga mooy gën mooy tax la ngay def gën a mat gën a rafet moom la ñuy woowee al fadail ay ngëneel téer yu mag yi di ko woowee it al mustahabaat yu ñu sopp wa fadailuhu ay ngëneelam moom sangu farata al bidaayatu mooy tàmbalee bi xaslin najaasati ci raxas sobe sa ngëneeli sangu farata ba ci jiitu mooy balaa dara sobe si nga xam ne moo la tax ba tax ngay sangu sobe soosee nanga ko raxas waaw sobe soosee nanga ko raxas bu dee deret la nañ ko raxas bu dee mën la nañ ko raxas ba mu teqali ko yow balaa dara kon na nga njëkke loolee su ma zakari topp sawukaay ba fa yan wiite muy yéene indahu fa moom bu dindee sobe sa ba sobe sa dañ nga xam ne sobe taxatu ko mu daal di raxas nag la commencé jumbo xam ba ci bëti woomam nee na la commencé ci jumbo xam ba ci bëti woomam foofee nag fa lay yéenee fa lay maanaam fa lay fase yéene ja fas yéene sangu farata waaw bu nee zakaraam ab sawukaayam maanaa li commencé jumbo xam ba ci bëti woomam rek maanaa sawukaay ba foofu la nekk muy góor mu jigéen bu ko defee kon foofee lay fase yéene ja summa aada il wudo yi topp cëri njàpp ma marratan benn gannaaw bu raxasee jumbu xam ba ci bëti woomam bu ko defee nag mu commencé jàpp benn day commencé jàpp raxas loxo galaxndiku fiiru saraxndiku raxas xar kanam waaye maanaam cër yooyu muy def noonu di jàpp noonu cër bu ne benn yoon rekk la koy def du ko def ñaari yoon summa ala jasadihi topp gën gaa kawe gi yaram wa bu paree ca loolu nag mu commencé ca gën gaa kawe gi yaram wa di wàcc nag côté ndeyjoor ba mu commencé ca kaw mbagg ya wàcc ba ca suuf côté càmmoñ ba it mu def ko noona wa tasliisu xasli rësi ak ñettal raxasug bopp ba ñettal raxasug bopp ba mooy booy raxas sa bopp boo njàpp benn boo mu la doon wax boo demee ba ca bopp bi dañuy bëgg nga as sa ñaari loxo ba mu fees sotti ca bopp ba raxas ba mu set asaat sa ñaari loxo ba mu fees sotti ca bopp ba raxasaat ba mu set sottiwaat sa ñaari loxo ba mu fees nga sotti ca bopp ba raxas ba mu set def góogi nga ko def ñetti yoon nee na moom it ngëneel la waaye lañ la digal rek mooy nga raxas bopp ba daal di set waaw waaye nga defe ko noonu nii nag def ko ñetti tànk yooyu nag nee na loolu ngëneel la wa taqdiimu shaqi jasadihi ak jiital wetuk yaramam al aymani way ndeyjoor waaw maanaam jëmm ji dañ ko xaaj ñaari xaaj dafa am wetuk ndeyjoor am wetuk càmmooñ nga jëkk raxas wetuk ndeyjoor ci wetuk càmmooñ moom it ngëneel la waaw jiital googee ngay jiital wetuk ndeyjoor ba doo ko def wetuk càmmooñ wa taqliilul maa i ak néewal ndox ma alal a'daa i ca cër ya néewal ndox mi ci cër yi mooy bañ a jëfandikoo lu ëpp waaw la ngay tànk moom yaa xam la ngay tànk nu mu toll ak paan la ab siyoo la ab pot la loola moom kenn du ko lijjanti waaye daal la ngay as moom di ko def ci say cër loola na nekk lu yamamaay loo xam ne dana doy cër ba yam ca waaye mën a sangoo benn ab soo ba pare daal di sangoo ak paan loola ak yàq la waaw kon dañuy bëgg ngay as lu yam dégg nga waaye ni jigéen ñi def rek man yow bi dama koy duy ba mu fees te bu ma ko duyee ba mu fees égal daa war a jeex dafa war a jeex déedéet da ngay tànk lu yam ci say cër te bañ a ëppal kon loolu mooy ngëneeli sangu farata tàmbalee ci raxas sobe si raxas sa zakara daal di jàpp benn waaw raxas sa commencé ca wetu ndeyjoor ba ca kaw teg ca wetu càmmooñ ga néewal ndox mi nee na maanaam sangu mi nga tegalee ko noonu loolu yi ngëneel la waaye boo ñëwoon rek daal di commencé sax maanaam daal di yéene
raxas sa kaw bopp ba ca suuf rek fépp daal di mat yaram wi yëpp mooy moom bee mu la waxoon maanaa bu boobaa sangu farata ma daal nay am waaye bu boobaa da ngay dem sangu ji maanaam da ngay dem nga jàpp ji loolu wuuteeg sangu mii nga xam ne day am jàpp ci biir sangu mii moom façon sangu bii boo ko defee boo paree mën ngaa dem maanaa nga julli directement kon danañ ko indiwaat ber ko benn par benn waman nasiya mu ne ku fàtte lum xatan ab déenéer wala ab diggante aw udwan wala ab cër min xuslihi ca sangoom ma baadara na gaawe ila xaslihi jëm ci ak raxasam xiina tazakkurihi ci waxtu fàttalikoom walaw baada shahrin ak donte ci gannaaw weer la nee na koo xam ne bi ngay sangu farata dafa am cër boo ca bàyyi wala dafa am diggante joo ca bàyyi ca cër ya saw yaram am na ab diggante boo ca bàyyi wala am na ab cër boo xam ne carrément yow da nga ko laalut saa yoo ko fàttalikoo na nga gaaw daal di dem yéene mottali sangu mi daal di raxas cër boobee loola nee na baadara gii mënu cee ñàkk de baadara na gaawe ilaa xas lii jëm ci ak raxasam kañ xiina tasakkuri yi waxtu moom ko fàtte ko wala baax na soxrin ak donte gannaaw weer la lu mu yàgg-yàgg boo ko fàttalikoo ca saasa dégg nga bu la fekkoon di añ dalay jar nga jóg daal di dem raxas cër boobee nga fàtte ca saasa maana bu dee dama koo fàttaliku daal di ne daal gëraawul naa bàyyi ba wàcc boo wàccee gis nga bu àggee da ngay sanguwaat de maanaam jimmi sangu ma da nga koy baamuwaat doo def cër ba kese-kese de jimmi sangu mi yëpp ngay def kon gis nga gaawe gi ak ñàkk a gaawe gi seen différence te bu doon ca saasa la moom ba nga ko fàttalikoo rek boo àggee cër ba rek ngay raxas wala ndiggante soosee nga bàyyi woon rek ngay raxas waaye nag wa aadana baamu maa la nga xam ne sallaa julli woon na ko xablahu ak njëkkam waaye nag nee na sangu moomee nag la nga julli woon ca gannaaw ba lépp da nga ko baamuwaat nag ndax sangu ma matutoon loolu nga bàyyi ko xel man démb laa sangu woon démb bi may sangu daa am cër bu ma ci bàyyi woon dégg nga ma toog ba tey heure bi ma doog ko fàttaliku damay daal di gaaw dem raxas cër ba yéenee mottali sangu ma waaye bu ma paree nag ci diggante bi li ma julli woon lépp dama koy baamu ndax sangu ma sangu woon matutoon loolu mat na xam waaye in axarahoo neem yeexe na ko ba'da zikrihi ci gannaaw ak fàttalikoom batala kon yàqu na xusluhoo ca ngoom ma mu loolu la daan wax léegi bu dee ne dama koo fàttaliko ne daal gëraawul xaaral ba naa bàyyi ba wàcc wala naa bàyyi ba pare boo paree nag dañ naan la sa sangu ma yàqu na boo àggee da ngay dem nga commencé waat à zéro nga sanguwaat te bu doon ca saasa la nag mooy baadara jee na gaawe kon boo demee yow cër ba rek ngay defar waaw organe boobee nga bàyyi woon kese ngay def bu dee da nga koo fàttaliku nag ba pare nag yeex koo def nag bu boobaa yaa xam lu la mën a téye nag boo àggee da ngay sanguwaat ndax sangu moomee yàqu na kon gaawe kooku mënu cee ñàkk fiq dafa xaw a xóot fa in kaana nem nekk na fii a'daa il wudu yi ca cëri njàpp ma wa saadafahu te fiiroog moom xaslul wudu yi raxasu njàpp ma ajzaahu kon mu doy ko nee na bu dee ne cër boobee ma bàyyi woon ca ba may sangu farata dafa bokk ci cëri njàpp mi te ba ma paree jàpp woon naa kon raxas googee ma ko raxas ci njàpp ma dana wecci raxas ga ma ko waroon a raxas ca sangu farata ma te fàtte woon ko par exemple dama fàtte raxas tànk te ba ma sangoo farata ba pare jàpp naa te ba may jàpp raxas naa tànk maanaam kon raxas googee ma ko raxas ca ba may jàpp wuutu na dana mën a wuutu raxas ga ma ko waroon a raxas ca ba may sangu farata te fàtte woon ko kon bu waa garaawatut waaw damay bàyyi noonu rek raxas gi ma ko raxas ci njàpp mi dana yóbbaale raxas ga ma ko waroon raxas xam nga ne loolu ak woyofal la waaw loolu tawfeex la kon loolu la doon leeral ci buntub sangu farata incha allah suba dana la wax leen ci ay àtte yi nga xam ne ku amee janaba doo ko man xam nga ba mu la jàngalee jàpp ba pare daf ne la ku jàppuwul nag doo man lii ak lii ak lii waaw jàngal na la sangu janaba ba pare farata yaak sunna ya ak ya ca aju léegi nag ku lan mooy njariñ la mooy ku ko deful te mu war la maanaa doo man yii muy waaj a wax kon yooyu ñu topp ñu
ca sun bindu fukkeel ak juróom-ñeent incha allah bu ko defee ñu leeral ko ca lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ko koy sante lépp lu ci dëng ki ko doon jéem a leeral la ñu ngi koy jéggalu ñu ngi leen di dox dig daje incha allah ca leçon bay ñëw suba kon képp ku ñuy doog a jot ci jataay bi mu abonné te aimé te partagé wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon bala ñoo ñëw ci leçon bi rek ñu tënk sangu farata ni mu ko waxee da ngay wax bismillah daal di njëkk a raxas sobe sa nag daal di raxas sa jumbox ba ci sa bëti woom bu ko defee daal di jàpp njàppum benn boo demee ba ca bopp ba nga ñettal ko raxas ko ñetti yoon raxas côté noppum ndeyjoor ba noppum càmmoñ ba it nga def ko noona daal di raxas sa baat doq gi mu wër nga raxas say mbagg nga raxas sa wetum ndeyjoor mu wàcc ba ca suuf sa wetum càmmoñ nga raxas ko ba ca suuf bu ko defee nga daal di raxas sa biir raxas sa gannaaw raxas sa dënn bu ko defee kon gis nga ne maanaa sangu farata mi daan nay mat maanaa kon sa cër yëpp gis nga ne raxas nga ko tànkee nag bu la neexee nga mujj ko bu la neexee ba ngay raxas di wàcc nga raxasaale ko bu defee it am na yeneen ñaari anam bu ñaareel ba mooy comme bu ñuy lim farata yi danañ la ko wax mooy rek jóge ca kaw raxas ca kaw bopp ba ca suuf nga wàcc fépp mat bañ a bàyyi fenn benn ruq bu ko defee boo paree nga sangu nga jàpp loolu it aw yoon la ca أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم ki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ne den ziara baalu xaq leen baal di ñaan suñu borom mu boole ñu baal fekk la ñu ko ay at yu bare ñu dal ko te man ko kon tey ñuy ñëw ci sunu bindu fukkeel ak juróom-ñeent ci téere bi nga xam ne mooy Laxdari démb kon mu jàngaloon la sangu farata ak ay sunnaam ak i ngëneelam ak ya ca aju ci sunu bindu fukkeel ak juróom-ñett kon tey insha allah daf lay jàngal yi nga xam ne boo sanguwul farata nag moom doo ko mën dafa am yoo xam ne tey moom boo sanguwul farata yooye maanaam bu dee da nga amee janaba li fekk sanguwoo yooyee dañ la koy tere doo ko mën a def yooyu tey moom la lay jàngal kon niñ ko baaxoo waxee képp kuy doog a ñëw ci jataay yi rek bu ko defee incha allah nga abonné te aimé partagé njàngale mi gën a yaatu incha allah mu ne faslun lii ab teqale la faslun mooy pare na ca wax jam doon wax léegi mi ngi jëm ci janeen wax moom la ñuy wax faslun lii ab teqale la kon day teqale ñaari wax yu bokkul laa yaxillu mu ne du dagan lil junubi ñeel aji amee janaba duxulul masjidi dugg jàkka wala qiraatul quraani du cay gine jàng al quraan illal aayata ndare ab aaya wa naxwaha ak yu nuroog ab aaya li taawusi ngir muslu wa naxwihi ak yu nuroog muslu mu ne kon fasli bi lim fi jàngale mooy li nga xam ne boo amee janaba doo ko man mu ne na nag koo xam ne dafa amee janaba dañ koy tere mu dugg jàkka muy jàkka muy jumaa dañuy wax jàkka rek jubli ci ñaar yépp doo ca mën a dugg doonte de julli woo sax dañ la koy tere doo fa mën a dugg waaw dafa am ñu koy waxtaan man ka dama fay dugg pour déglu waxtaan wa ñu déedéet même bu dee da nga faa dugg ngir toog déglu waxtaan wa it loola dañ la koy tere jëmmi dugg jàkk ci boppam moom lañ lay tere xanaa daal muy aw yoon wu ñuy jaar woo xam ne pour nga jàll fee faaw nga jaar ci biir jumaa ji bu boobaa day mën nga faa jaar dugg génn waaye nag dugg fa toog wala dugg fa ngir def dara moom loola kenn du la ko may kon ñi nga xam ne loolu dañuy liggéey ci jumaa yi it war nañ ci bàyyi xel bu ko defee
wala qiraatul qur'aani du ceegi ne jàng alquran kenn du la may it jàng alquran dañ la koy tere ki amee janaba dañ koy tere jàng alquran illal aayata ndara ab aaya wa naxwa ak yu nuroog moom li taxawu si ngir muslu wa naxwi ak yu nuroog moom nee na daal lañ lay may mooy danañ la may lu toll ni ab aaya wala ñaari aaya wala ñett dégg nga ngir lan ngir muslaay wala léemaay wala yu demee noonu waaw man bu dee damay tëdd te amee naa janaba may nañ ma jàng ay aayaat pour muslu pour léemu loolu may nañ ko waaw damay dugg fu ma ragal wala may génn wala yu demee noonu te amee naa janaba teewul ñu may ma tari ay quelques aayaat ngir muslaay wala léemaay wala sax indi dalil ci wax ñu ne nangam nga ne yàllaa ko wax de ñu ne la fu ko yàlla waxe mën nga tari aaya ba indi ko bu dee ñaari aayaat lañ bu dee ñetti aayaat la kon yu demee noonu danañ ca maye jàng alquran waaye nag lañ la jay may du weesu ñetti aaya ñaar ñetti wanax waxaa jooju mu wax noonu dégg nga kon loolu mat na bàyyi xel jëmmi ki nga xam ne nag moom dafay jàng nekk ab donga kooku moom danañ ko may muy jàng waaw danañ ko may muy jàng ngir maanaam soxna si nga xam ne par exemple dafa amee deret régal xam nga kooku mi ngi ak janaba léegi te yàlla def mu nekkub donga di jàng waaw kooku duñ ne ko léegi da ngay bàyyi njàng mi déedéet loola ak woyofal lay doon ca moom ab kaamil daal lañ ko dul may moom mu laal ko waaw waaye danañ ko may mu jàng danañ ko may mu tari wala yu juusu du dagan nag li man ñeel ka nga xam ne laa yaqdiru du attan alal maa yi ci jëfandikoo ndox albaaridi ma aji sedd an yaatiya mu dikke zawjatahu soxnaam xataa yu idda ndara bi dafa xaroo mooy préparé waajal xataa yu idda ndara bi dafa waajal al aalati jumtukaay ba ki nga xam ne moom dafay ragal ndox mu sedd te jamono ji dafa sedd dañoo nekk par exemple ci jamono joo xam ne jamono ju sedd la te moom dafa ragal ndox mu sedd mënu koo jëfandikoo kooku lépp luy waral mu war a sangu farata dañ ko koy tere ndax dañ naan ko yow boo defee liy waral sangu farata boo paree doo mën a sangu gannaaw ba nag boo paree doo mën a sangu kon nag loolee nga xam ne day waral sangu farata dañ naan la dañ la koy tere xataa yu idda al alata lu dul ne nag jumtukaay bay war a mën a tàng ndox ma wala demee noonu moom préparé na ko maanaam bu dee gaz la am na gaz bu dee leneen lu ñu tàngale ndox am na ko waaw wala bu dee ay xal la it am na ay xal kon bu boobaa kenn du ko tere mu joteeg soxnaam ndax bu boobaa it bu paree dana mën a tàngal ndox daal di sangu waaw waaye daal ndox mi dafa sedd te man mënuma koo jëfandikoo te awma lu ma ko tàngale ñuy la muñal soxna si dara daal luy waral sangu farata moom bu boobaa ñu tere la ndax boo lay problème ba mooy boo paree doo sangu doo mën a sangu illaa an yaxtalima ndara bu dafa gént kon bu waa falaa di dara ale yi du ko war lu dul ne nag moom daa tëdd daal di gént xam nga gént moom mënoo ci dara du yow yaa sabab génn gi dégg nga sa man yu mi génn du yow yaa ko waral loolu mënoo ca dara gannaaw boo mënoo ci dara nag bu boobaa kon lislaam du la ca topp moo tax mu ne falaa say addeet dara alayhi di ca war dégg nga fee moom yow yaa dem joteeg soxna si loola lañ lay tere gannaaw ba amoo loo tàngalem ndox te mënoo jëfandikoo ndox mu set waaye fii nag moom dangaa gént moom yàllaa ko dogal loola kenn mënu ci dara kon loolu la doon jàngale ci dog boobu yi kon ñu yamani foofu rek tënk ko ci foofu bu ko defee incha allah bu dee lii day wax ci janeen wax joo xam ne moom duñ ko mën a boole faaw te ci wàllu tiim lay wax waaw te xam nga tiim moom yëfi boppam la gannaaw ba pare na ci jàpp bare ci sangu farata day wax nag ci tiim xam nga tiim ak sangu farata moom laalewuñ moom moo tax faaw dañ koy bàyyi mu nekk suñu leçon ñaar fukkeel incha allah muy 20e darsu bi incha allah
lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ko koy sant lépp lu ci dëng ki ko doon jéem leer la ñu koy jéggalu képp ku ñuy doog a jot ci jataay yi mu abonné tey partagé te aimé bu baax a baax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.